asalaamualeykum kilifa gi sëñ Mansour Sy Dabakh maa ngi lay nuyu di nuyu sa rakk Cheikh Ahmed Tidiane Sy Dabakh di la yóbbante nuyoo ci xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour ak njabootu Cheikh Seydi El Hadj Malick Sy yëpp di leen indil nuyoo ak ziaru président de la République son excellence Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi Ousmane Sonko jiite di nuyu mboolem kilifa diine yi fi nekk ci réew mi ak seen ndaw yi leen fi teewal di nuyu ambassadeurs yi di rafetlu seen teewaay bi fii di sant comité d'organisation bi ci seen taxawaay ak seen collaboration ak mboolem service état bi ci waajalu gàmmu gi sëñ bi président de la république mu ngi ndokkeel jullit yi yëpp rawatina taalibe tijaan yi ci bés bu tedd bii di bésu gàmmu nga xam ne lépp ay njëriñ la sëñ bi président de la république moo ngi sant xalifa bi ak njaboot gi yëpp di sàkku ci waa réew mi ñu bàyyi xel ci jàngaleem Cheikh Seydi El Hadj Malick Sy ak ay jaar-jaaram ci mandute ak jikko yu rafet ak doylu boromam ñu war ci roy bu baax a baax a baax sëñ bi njiitu réew mi mu ngi ndokkeel xalifa bi ci liggéeyu jumaa ji ak taxawaayam bu am solo ak yite ju rëy yi mu def ànd ko ak njaboot gi yépp te loolu lu am solo la ñu war ci roy ndax bu ñu jàppantee nekk benn boole sunuy doole mën nañu defar réew mi te loolu moo dëppoo ak jàngaleem maam Maodo Malick Sy sëñ bi njiitu réew mi mu ngi woo ndaw yi te di leen moytandiku di leen wax ñu moytandiku tukki yi jaarul ci yoon di nëbbu di tukki moom lu doy waar la li faatu ci géej gi bari na lool te loolu metti na ci xolu sénégalais yi yépp sunu réew ñoo koy defaral sunu bopp te réew mi dafa soxla ndaw yi loolu yitey président la yitey mboolem gouvernement bi la sëñ bi njiitu réew mi mu ngi fàttali waa réew mi yépp ñu gën a fonk kilifa diine yi ak di leen wax ni ne ku ci nekk na warmaal ngëm-ngëmu keneen ki ndax loolu mooy rattaxal sunu diggante loolu mooy taaral sunu nekkin fii ci réew mi ak ba ci bitim réew it sëñ bi ci turu président de la république mu ngi ñaanal xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour yàlla may ko fan wu gudd te ànd ak wér di sàkku tamit mu ñaanal réew mi yàlla saxal fi jàmm ak dal président mu ngi sàkku ci waay juram soppeem mu ñaanal ko yàlla jàppale ko ba mu àggale yeneen ci réew mi ak jàmm te defal ko gouvernement bi yépp ci njiitalu premier ministre Ousmane Sonko sëñ bi kàddu yi la ma président de la république yónni woon maa ngi sant délégation bi ma àndal fii tey ak ñi ma fi fekk ñëpp di leen ñaanal gàmmu jàmm di leen wax déwénati asalaamualeykum